mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñu bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ñu ñëw ci sunu tomb bii di xadiisu bis bi comme ni ñu leen ko waxee di ngeen ko am bis bu ne incha allah ñu ci ànd ak Serigne Abdul Qudus ibnu Serigne Abdurrahman kon xadiisu bis bi di ngeen ko am 20h bu jot incha allah. xadiisu bis bi da ngeen ko am ak ay xadiis yu am solo ay xadiis yu am njariñ bismillah ñu teewlu xadiisu tay bi muy xadiisu ñaareel ba. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu ñaareel dañoo bëgg nag téere riyaadu saalihiin ñu jukki baabul xawfi fan yi yëpp bis bu ne ñu indi ci benn xadiis. baabul xawfi nag mooy buntu ragal maanaam ku baax ka yonent bi di ci jàngale xadiis yi ci biir bunt boobu da ciy jàngale ni ñu war a ragalee yàlla ak nañ ko war a fàttalikoo fu ñu toll xam ne moom ku bari yërmande la waaye nag day fayantoo te suñ borom it jàngale loolu ci alxuraan ci laay yu baree bari yonent bi nag jàngalaa na ay xadiis yu bari bunt bii loolu la làmboo bu ko defee de riyaadu saalihiin na njëlbeen gi moom day indi ay laaya alxuraan yoo xam ne day béngoog xadiis yi bëgg a indi waaw day indi daal laaya yoo xam ne mooy firi xadiis ya wala xadiis ya nooy firi laaya yooyu mu tàmbali qaala allahu taala wa iyaaya farhabuun kooku mu ngi ci suuratu baqara suñu borom ne man rek na ngeen ma ragal man rek wa qaala taala inna batsha rabbika la shadid kooku mi ngi ci suratul buruj borom ne daal di wax Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom day buy jàpp maanaam buy ngëpp bëgg a mbugal kuy tooñ mbugal mu métti la amee jàpp gu taratar la koy jàpp. qaala taala wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zaalima inna axdahu alimun shadid inna fi dalika la ayatan liman xaafa adaba al axira dalika yawmun majmuun lahu nnaasu wa dalika yawmun mashhuud wa ma nuaxiruhu illa li ajalin maaduud. borom waxaat yonent bi ne ko boo xoolee sa borom jàpp gi muy jàpp dëkk ya nga xam ne dañ daa tooñ daa am ñoo xam ne suñ borom da leen a teel a mbugal ci àdduna bi bari na ay giir ay xeet ya ñu jiitu woon ñoo xam ne suñ borom seen mbugal da leen koo teel a tàmbalil ci àdduna bi alag leen dëkk yooyee nag nga xam ne moom mbugal yu yenn ya ba yëpp sax bu ci nekk rek mbugal metti la ko wàcc la wax yonent bi ne ko boo xoolee sa borom day ni mu def dëkk yooyu nga xam ne ñoom dañ daa tooñ rek dëng ba yàlla mbugal leen nga xam ne kon mbugalum yàlla lu metti la te ab jullit dana ci mën a jànge xam ne kon ginnaaw yàlla ñii la def ñii ci àdduna rawante naa kon lay ñëw ëllëg te mbugalum àllaaxira moom mooy gën a metti mooy àllaaxira nag bis la boo xam ne ñëpp ay daje ka njëkk ba ca ka mujj muy bis boo xam ne yàlla da koo lëm waxut kañ la ngir rek fooy toll rek nit ki saa yu ne mu koy mën di waajal waaye nag moom saa yu waree ñëw rek dana ñëw yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyyu wa sa'id fa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafiru wa shahiq mu ne bis la boo xam ne bu ëllëgee kenn du wax lu may ci nammeelu yàlla rek lay waxee mbooloo ma dañuy def ñaari xaaj am ca ñu texee di am ca ñu texe ña texee di nag ñoom ñooy jëm sawara su ko defee nag am kàddu yu
yuuxu ak i jooy yu bàyyi ko ci ñoom kàddu yu am doole ak kàddu yu woyof kooku mu ngi ci suuratu Huud wa qaala taala wa yuxadirukum allahu nafsah suuratu Ali Imran suñ borom ne yàlla de mi ngi leen wattandikuloo boppam ngeen wattandiku ko ndax ni mu bare yërmande noonu la manee fayantoo lool te tar mbugal wa qaala taala yawma yafirru almaru min axiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughniih kooku mu ngi ci suuratu Abasa suñu borom ne bis penc de bis la boo xam ne danga gis nit muy daw mbokkam gis nit muy daw yaayam gis nit muy daw baayam ak soxnaam ak i doomam kenn ku ne daal mbirum boppam da koy doy sëkk ba du tal kenn foofa kenn du tal kenn ngir rek taruk bis ba wa qaala taala yaa ayyuha nnaasu ttaquu rabbakum inna zalzalata ssaa'ati shay'un aziim yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa ardaat wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlahaa wa tara nnaasa sukaaraa wa maa hum bi sukaaraa walaakinna azaabu llaahi shadiid kooku mu ngi ci njëlbéenu suuratul Hajj suñu borom ne yéen nit ñi ragal leen yàlla ragal leen seen borom njëlbéenu bis penc day méttee métti la bis la boobu da ngeen gis sax jigéen joo xam ne day nàmpal ak na mu jigéen na mu baaxoo bëgg doomam waaye du faale doom ja du ko tal wat ko teg fee du ko lijjanti gis jigéen joo xam daa ëmb tiitaangi bis ba jàpp ko ba far ëmb ba rot da ngeen gis nit ñi it ñuy jayang mel na commande te mandi wuñ waaye mbugalum yàlla rek a metti te ni mu ko misaalee nii na muy amee noona gën a metti na muy maanaam ni mu ko misaalee daal na mbugal may amee moo gën a metti wa qaala taala wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan mi ngi ci suuratu Rahmaan suñu borom ne koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna daa ragal yàlla di bàyyi xel bis penc fu mu toll di bàyyi xel ne bis penc dana ñëw yàlla àtte ko fay ko ay jëfam loolu taxoon nag muy góorgóorlu lool ci àdduna fu mu toll rek di jëfe ndigal yàlla yi di moy ay tereem kooku yàlla da koy defal daraja bu ëllëgee defal ko ñaari këri aljanna qaala taala wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun qaalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna allahu alayna wa waqaana adaaba samuum inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim mu ngi ci suratu Tuur sunu borom ne bu ëllëgee ñi tàbbi àjjana dañuy laajante di waxtaan ñenn ña dañuy wax ñenn ñi naa waaw yéen moom lu ngeen doon def ci àdduna ba yàlla defal leen xéewal gi tàbbal leen ci aljana ji ñu tontu ne ñun kat ba ñu nekkee ci àdduna nekk ci suñuy waa kër dañoo ragaloon yàlla lool di bàyyi xel yàlla fu ñu toll di góorgóorlu di ko jaamu di moyu ay tereem bis penc daal dañ ko doon fàttaliku fu ñu toll rek tax ñuy góorgóorlu lool ci tere yàlla yi di ko wàttaliku di jëfe ay ndigalam ci loolu nag yàlla xéewaleenu xéewal gi fegal nu mbugalum sawara metti moomee teg ci ne nun kat fu ñu toll rek dañ ko daa woo di ko ñaan di ko jaamu te yàlla moom ku baax la ku góorgóorlu rek mu gàttandu la defal la tawfiq wal ayaatu laaye fil baabi ci buntu ba kasiratu aji bari la jiddan lool maalumaat te lu ñu xam wal garadu jubluwaay ba al ishaara mooy junj ila baadiha jëm ci lendam waqad xasalati am na nee na laay yoo xam ne waroon nañ koo indi ci bunt bii te mu ñëw ci alxuraan nee na bari na lool ci bunt bii loo xam ne suñu borom indi na ko ci alxuraan yu ëpp yi waaye nag ku dégg ji rek daal di mën a xam ya des junj la rek doy na wa amal ahadis fa kasir na al hadis ya fa kasirat na aji bari la jiddan lool fa nadkuru danañ tudd min haa ci ñoom tarafan léegi wa billahi nekkal ci yàlla ak tawfiq ak dëppale hadis yi ci yonent bi jàngale nag nee na daa bari lool te moom lañ bëgg a indi nii léegi
xadis bi mu njëkk indi nag moo nekk noonu moo tàmbale an ibni mas'ud radiyallahu anhu qaala xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa as-saadiqu al-masduuq ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yujma'u def na boole xalqu ak bindam fi batni ummi ci biiru yaayam 40 yawman 40 bis nutfatan muy toqinu maniyu suma yakunu topp dana nekk xalaqatan deew lumbu deret misla dalika kem loole suma yakunu topp dana nekk mudxatan deew dog misla dalika kem loole suma yosal tëb def na yebal almalaku malaaka ma fa yanfuxu tamit wal fii ci ruuxa ruuga wa yu'maru te def ko digal bi 4 kalimaat ci 4 baat bi kat bi risqi ci bindi wërsëgam wa ajali ak appam wa amali ak jëfam wa shaqiyun ak aji texee di aw said wala aji texe fa walladi ginnaa ci yàlla mi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur xayruhu kudul moom inna ahadakum naka kenn ci yéen la yaamalu dana jafe bi xamali ahlil janna ci jëfi waa aljanna xatta maa yakunu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem illaa ziraahun na ab xasab fa yasbiqu tey jiitu alayhi ci alkitaabu téere ba ba yaamal tamit jëf bi xamali ahli naar jëfi ñooñ sawara fa yadxulahaa tam koy tabbi wa inna ahadakum naka kenn ci yéen la yaamalu dana jëfe bi amali ahli naar jëfi waa sawara xatta maa yakuna ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem illaa diraahun na ab xasab fa yasbiqu tey jiitu alayhi ci alkitaabu téere ba fa yaamal tamit jëfe bi xamali ahli janna ci jëfi waa aljanna fa yadxulahaa tam koy tabbi muttafaqun alayhi. Ibn Mas'ud yal na ko yàlla doole gërëm moo nettali ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen yàlla day boole bindam na mu ko binde ci biiru yaayam 40 fan yu njëkk ya muy toqinu maniyu nga xam dana am 40 fan yoo xam ne toqinu maniyu lay doon yeneen 40 yu topp nag aw lumbu deret dong lay doon yeneen 40 yu topp nag mu nekk aw dog boo xam ne du am yàq du am dara gannaaw loolu suñu borom yabal malaayka mi mu wal ci moom ak ruux def ci moom ruux gi digalaale ko mu bind 4 baat yi bindal ko wërsëgam na muy toll nga xam ne lu dundam yàgg-yàgg du ko mën a weesu bindal ko àppam mooy diir bi mu war a dund ci àdduna du ko mën a weesu bindal ko ay jëfam jëf yam war a jëf ci àdduna faaw moom lay jëf bu juddee ba màgg bindal ko nag ba xam kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon nga xam ne yooyu moom doomu aadama ci biiru yaayam lañ ko koy bindale du ci mën a weesu dara nag yonent bi ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moom rek kay buur kenn ci yéen de dana jëfi waa aljanna di def lu baax ba diggam aljanaam du toll ne ab xasab dong moo fa dox fekk nag yàlla bindoon na ci téere ba ne kuy texee di lay doon mu daal di jëf-jëfi waa sawara jaare fa nag tàbbi sawara mais kenn ci yéen nag mën nga koy gis muy jëf-jëfi waa sawara di def lu bon di mooy yàlla fu mu toll di jëf-jëfi waa sawara ba nga xam ne diggam ak sawara ab xasab dong moo fa dox di su gàtt moo tee mu tàbbi woon sawara waaye fekk nag yàlla bindoon ne kii moom ci waa aljanna la bokk mu daal di jëf-jëfi waa aljanna daal fay jaare tàbbi aljanna xadis boobu muttafaqun alayhi la. mbokk yi loolu mooy sunu ñaareelu xadis ci weeru koor ñu am yéene incha allah ànd ci ak yéen ba ni koor gi di jeexee ne am soob na sunu borom subhanahu wa taala di ñaanal sëñ Abdul Qudus ibnu sëñ Abdul Rahman yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla kàttanal bu baax a baax ba lépp lu mu nam ma def rek ne way juróom wa mu am yéene ci def ko incha allah kon noo ngi leen di dig daje ëllëg incha allah ci beneen xadis ci yeneen xadis yu am solo itam yu am njariñ yoo xam ne képp ku ko teewlu rek jàpp nañ ne dëgg-dëgg dana la jariñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jaa ngeen jëf ba beneen incha allah